والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokk julli yi ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan suñu borom boole defal ñu tawfiq di ko ñaan boole ñu ci ñu ragal yàlla di ko ñaan ñu boole ñu si ñi nga xam ne seen mujj dëgg rafet ci àdduna ndax àdduna mënta yem fii day jeex te jeexit yi noonu la bari ay façon suñu borom yàlla nañ boole ci ñi nga xam ne bu ñuy jeexal ci jeexin bu rafet la ñuy jeexale àdduna nga xam duñu rëcc luñ fi doon jóge am na ñoo xam ne bu ñuy génn àdduna dañuy rëcc iyaazu billah te suñu borom nee na loolu day xew te biñ koy wax ci alquran waxul benn tur waxul benn xeet waxul benn melokaan ay nee na am na ñoo xam ne ñi bu ñuy dee dañuy rëccu am na ñoo xam sax dañoo wax seen rëccu ga ci lan la jëm ñii dañoo bari woon alal lool bari ay pouvoir lool sàggane ko bay dee fekk jal baa ngi jale nag te mënatuñ ci dara ñu naan yàlla bàyyi ma fi rek ma réglé waat benn programme jël lii nga ma fi bàyyi joxoon ma jox ko sa jaamu yàlla yi bala maa dem am te ñoo xam ne nam wax ni noonu la ñuy jeexale mooy daa am luñ yaakaaroon ñu mooy mbaax ñu dem ba ca fin ba dee jot ñu door a xam ni lii du mbaax ñuy yuuxu naan yow yàlla ay ñun alku nañ lim alkane gi lu leen ko teg mu ni dama toppoon nangam ak nangam wax na ko ci suratul azab nee na suñuy sang ak suñuy kilifa lañ toppoon ba ñuy wax ci suratul furqaan day wax ni ki ñu toppoon moo daa doxoon suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii yëpp ay doomu aadama ay jinne de ay doomu aadama ñuy mujj foofu te yàlla waxul kenn yow mii doo ci mucc kon bokk na cim xel sam xel bañ a dal fi nga taxaw doonte su dara baax yaa ngi ragal yàlla waaye est ce que nangul nañu ba mos dara kon liñ bëgg a waxtaan tey mooy ci wàllu njaboot gi suñu borom subhanahu wa taala moo nattoo doomu aadama muy yor njaboot am te ñoom ñu ngi ci sédd may ñu ay soxna yooyu may ñu ci ay njaboot loola du loo yaakaar ni moo la ko may lu dul yàlla da ngaa jub am na koo xam ne lépp li nga dajale ci matuwaay pour am njaboot dajale na lu ko ëpp amu ko dajale na lu ko ëpp te amul njaboot suñu borom mi ngi wax ci wàllu njaboot ci biir alquran ci sourate shura nee na yahabu liman yashaa'u inaasa nee na man yàlla may yahabu la wax amoo benn prix boo joxe pour yàlla jox la doom billahi wallahi wa taala defalu yàlla lenn lu la joxe doom nee na moo la ko may la ko nag nga jël doom jooju programme ka pour mu yóbbu la sawar wal iyaazu billah nee na yahabu liman yashaa'u inaasan yow mi am doom yi jigéen kese wër ba tey amoo doom bu góor xam ne loolu programme ki ci asamaan la waaye du programme nit nee na ku ko neex doom yi jigéen kese la lay may wa yahabu liman yashaa'u zukuur nee na bu ko neexee mu may la ay doom yu góor kese du rax yow mi am doom yu góor bu yaakaar da nga gën say morom wala man paa bi laa doon paa bi nag jógoo bi jigéen góor doo nga fekk du affaire ndono du affaire ñaan du affaire wilaaya du affaire dara lu dul mayet suñu borom subhanahu wa taala moo xam yëggu ko moo xam yëggu wa yahabu liman yashaa'u wa aw yuzawwijuhum wala mu jixase leen dukraanan ay góor wa inaasan ak jigéen am na koo xam ne ki yàlla borom bi subhanahu baaxe na ko mu am njaboot bu góor am njaboot bu jigéen def ci benn effort suñu ndimbalal borom la mu mujjëlu doy waar wa yaj'alu man yashaa'u aqiima am na koo xam ne ki dina judd fii ci àdduna ba karam mi faatu am moo xam ci góor la moo xam ci jigéen ak fu mu mën a dugg am na koo xam ne ki lii dal nag dama laaj ko comme yor na alal li mu financé ci àdduna laat pour bëgg a am te du sotti parce que ci décret ilahi la moo tax kon buñ waxee ci njaboot boobu ubbi ci buntu boobu lan la ñuy jox muy njaboot gi xéewal ak suñu borom subhanahu wa taala waaye nag ay responsabilité la ànd bokk julli ji kenn ku ne ci ñun na jël engagement ci njabootam jéem leen a teg ci yoon loo xam ne
moom da ci mucc sawara moom seen waajur njaboot googu yi mu teg leen ci yoon wu leen di muccal ci sawara mbokk yi judd ci lislaam taxuta mucc ci sawara dee ci lislaam mooy tax a mucc ci sawara waaye judd ci te ñu bari seen diine judd bi la à part judd bi pare nañ ci diine ci amul araam amul dagan amul rafet amul ñaaw dañuy xool nu mu leen ko arrangé fii ci suñu dëkk bii nga xam ni boo doon génn ñi fi nekkul ay jullit bariwul da ngay dugg si kër ak jullit da nga yaakaar ci kër ak yahud nga dugg da nga yaakaar fii ay juif ñoo fi dëkk ndax ak yëgadi ak seen ak bàyyeeku xiif mën nañ kaa kaas mën nañoo kaas mar mën nañoo kaas courant bu coupé télé bu paan lépp mais diine moo leen neex te moom waajur moo koy jiite ñàkk diine gi bu demee jàkka bisu liggéeyu la te du sax da koy arrangé rek boo xoolee ni amul temps jàkka moom bokkul ci programme am ci koo xam ajjuma mooy programme jàkkam après jàpp na ni moom boppam war nay dégg nedd gi jullee kër mu ko neex wala kambis wala fu ko neex yow programme yow boobu mu gis ci yow sawara yow waajur yow kan njaboot gi nga yor fan la ñuy mucc kon responsabilité njaboot ni mu baree bànneex bare ñi ay avantage ak i tawfiq noonu la baree danger wala suñu borom soo tax yi mu ne yéen ñi gëm yàlla fexe leen ba mucc sawar xuu la wax xuu boo ko déggee ay programme yooyu teg sawara day nekk nii nga soobu yoonu iblis teg la si am waaraatekat wala alxuraan wala lu doon dox di la sawaay fii boo ko wàccu sawar ba jëm di nga daal wàcc nga tëddoon fii boo fi dee doo dem àjjana am ko fa jaar na sawaay dama bëgg a dem àjjana te raay bi du la ko jox di dugg yoon fay booy tëddeel fay noonu la àdduna bi di doxee pour nga mucc ay ndigal la nga koy def di ci góorgóorlu ak ay tere nga koy bàyyi sa comportement yow waajur yi mooy attaxalli wa taxalli jikko yi nga xam ne mooy jikko ku gëm yàlla ku war a mën a gérer njaboot pour ñu ànd ak ñoom dëkk biir aljanna day am ay mbubb yooyu sol yu diine am yooyu subbi yoo xam ni daa làqoog koo xam ni gëm na yàlla wërta sol yu mbubb ñu koy wax at tarbiya wa tasfiya bu dee njaboot gi nag da ngay yar waaye yar boobu du aada de dañ koy segg xale bi bu ko jàngal bokkaale waajur yu bari avant xale bi juddi lañ commencé bokkaale si moom te juddoo am na ku ñime yàlla ku la ni ñëw si ëmb bu takkulab jàllaw la du am doom ñu dem takkal kab jàllaw moom ki juddoogul pour ñu aar ka dañuy mooy seen borom mi ko bind pour teew suñu borom subhaanahu wa taala minute bi nga xam ne wala seconde bi ndox moomu di dugg ci soq jigéen ki wallahi mënul wax gan guddi la lu xanaa lu amee ci benn action boo xam da cee am ab diir am bu feeñ fi mu xam ne daa bi mu fi mujjee joteeg borom këram léegi xanaa loolu waaye xam-xam bu tegee ku dara jotagul ndoxam man yi dugg ci bu jigéen ab appareil di xool ba ni kii dina ci am doom kenn ci kaw suuf xam ko wa yaalamu maa fil arham suñu borom moo ko wax subhaanahu wa taala kon ëmb boobu ki am kàttanal ndox yi ni ko ñu ngi koy wax xalaayaa manawiya yi nga xam ne moom looy génn ci ndoxu ko góor dem ci bu jigéen bi borom xam-xam yi cay gës dañ lay wax ne ay millions la kon bu doon affaire hasard rek xanaa kon ndaw si moom bi day ëmb tey bu subaa mu jub boobee man da mbaat déedéet li ñuy bari booy daat yooyu bi ciy doon doom suñu borom moo koy placé comme ko placé te ndax day mat wala du mat moo xam ndax yenn saa mu nekk fi ba saa ngi ñu dégg ñu génnaat na te waxtu parce que kooku bokkul noonu ci ñi borom bi war ñi ñu war a taxaw ci kaw suuf ak lenn lu jiibi ci dogalab suñu borom subhaanahu wa taala kon njaboot boobu bu jaaree ci étape yooyu ba génn taxaw feeñ ci sa biiru soxna ni la kii daa ëmb dellul ci borom bi boo ko bëggee aar ak ñaan baax na mooy ñaan boo xam ne gi daa rot ci alfa wala ci sunna ñaan baax na imaama ngi fii soxna si dafa ëmb mën na am na ay benk ñenke mi ngi dem hôpital waaye nga dem ci ustaas mu defal ko askar ci zam-zam
ci zaytuun ci xulba habat sawda yooyu yëpp baax na si jigéen. loolu nag la garab mooy at-tibbu nabawi mooy médecine prophétique bi yooyu yëpp day accompagner jigéen bi ëmb mais moytu la dem ci bàkkaar. mbokku jullit doomu aadama mënta aar doomu aadama ci biir yaayam mënta nekk yàlla rek a fa am accès kese te ñun ba ci waxuma la mu juddoo bu juddoogul la ñuy commencé takkal bal si téere bopp mu takkal jàlloole ak ay mbir nag yeneen yoo xam ne allahu bi alim bu juddoo bis bu mu juddoo dañuy commencé waat bokkaale gi ñoom xale bu boobu bu màggee di bokkaale sëriñ est-ce que lu ñun ñoo ko waajal ci loolu nañ def attention mooy yar bu jëkk bi mooy xale bi ñun nañ bàyyi bokkaale te buñ bokkaale la suñuy doom wala boo amee saw fit yow ak sam xel mu dal ba ñu tanay tekki gàllaat ngir yàlla xale bi nga miskin la dimbali ko ci loolu bu ko ci dugal ak gis nga sa doomu jullit bu ko ay nit forom yóbbu ko ca catholique ya wala ca juif ya ñu koy jox seen ndox yooyu di ko takkal kurwaay ñii solo ko seen mbaxay la ak seen bagage yooyu suñu borom dogal ne xale boobu ab jullit lay doon te ku baax lay doon te ku ragal yàlla lay doon wallahi buñ pare ñoom ba def seen finance ba pare ci la ñu door a xam yàlla te ba tey ñu ngi leen di dal dañuy jël ku am mawhida si ñoom moo ko xam ne kii bi muy xareel lañ xam ne kii dafa am avenir Vatican bi jël ko wala juif bi jël ko yóbbu ko ci seen yarukaay yi gën a màgg yàlla bàyyi leen ñu yar ko mu dem ba nekk rapport wala mu nekk ku mag ku ñëpp yi tudd ba ñëpp xam ko ci mbon suñu borom wax ci biir xolam bi iman mu mujj nekk ku baax kenn xamul ci seen ñaari personnalité yi moo xam sportif la moo tax hip hop bi la wala leneen la ñaata ñoo ci gis diine tey si gën a yéeme sa yenn saa dañ lay wax ñoo xam ne amul kenn ku leen waar suñu borom mu jël programme hidaaya ni ko tépp ci seen biir xol boobu kon yow war jullit bi nga xam ci lislaam nga judd ñu yar la si nampatal la si ba nga màgg ci nga jur ca doom kër nekkoon ca àll ba ca mbooy nga yoonu sawara suñu borom orienté nga indi ko ci njub gi yow ñu nekk ci njub gi am ci doom seen boor amul kàttan téyel la sa doom jooju aaral la ka ba mu am fa mu war a mën a àgg kay kon yar bu njëkk mooy nañ moytu bokkaale te nañ ko moytu suñu njaboot ñaareel ba xale bi bu tolloo ci ñu war kaa jox muy lekk bokk julli sa njaboot boo bëggee ñu dem aljanna day leen jox lu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp yaram woo xam suuf woo xam ne ci lu xaraam la màgg nee na sa war a ca gën a yee kon bokk na ci yar sa njaboot ak sauver leen ngay fexe am lu lew gis nga wut lu lew xañu la sa wërsëg nekkul ni da ngay wuti lu lew fii parce que ñun loolu la ñu jàngal ci saaxa bi de dañoo gëm loolu fii ku fii wut lu lew doo am dara te loolu bu dëgg suñu borom ni ñu wàcce ci kaw suñu maa leen di wërsëgal araam na wutin wu xaraam ba pare léegi ñu bàyyi lool mu ni ko looloo leen tax a ñàkk déedéet loolu bu dëgg suñu borom wërsëg xool ni mu koy joxe yéefari suñu gëmuñu ko sax far ñu kaa weddi yow nga ni maa nekk ci saxa bi gëm yàlla kon su ma deful lu xaraam lu ma am wala dundal sa njaboot tax laa dem def ci jëfandikoo lu xaraam pour yóbbu ko sa njaboot moo ko julli moytu ma wax la benn secret bu ndaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu wax ci dërëm bu lew nee na ki nga xam ne daa dem wuti dërëm bu lew dundale ko njabootam ci guddi googu am mbokkam moo xam ne mi ab célibataire la dama lay jël si yéen misaal rek yéen célibataire mais moom daa fanaanee junni rakk julli na ko si guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii wuti njaboot wut lu law jox leen tuyaaba jo guddi googu tuyaaba jëm ci am borom junni rakk yi mënta am luy toll loolu mooy wërsëg yaa ngi ñee koo xam ne bu la waxoon fi alal ji jóge nga xeeb doo ko bëgg boo gëmee yàlla kon fii ci àdduna kalaa faatu da nga matal njaboot gi suñu borom moo leen di sàmm wax naa la ñoo xam ne xamuñu fii lislaam tey lislaam bu ñu leen ne woon bàyyi leen lislaam ñu bàyyi dund gi moo leen gënal bàyyi lislaam maa ngi xam ci année 90 xale bu jigéen boo xam ne bii 12 ans la am nekk jullit ci France jamono yooyu seen président dafa tere woon ci yenn université boobu niñ ko teree temps bi matewul woon ni mais am na yenn ci établissement scolaire yoo xam ne dañ ni
fay jàng doo fa indaale benn signe religieux xale bu jigéen bi parents yi ne ko da ngay jël sa col yi nga yóbbu ko ba boo demee ba jub école bi nga summi col yi def ko ci saag bi dugg école boo paree solaat say col bi mu sëggee dafa jooy ñu leen man li ma gëm mooy sa papa ak yaay wax na ni leen bu ma ko summee bala ma àgg école damay faat 12 ans ndey yéefar baay yéefar maam yéefar dijaay yéefar ñépp yéefar kooku kaka aar dugal ci xolam bu lool mooy yàlla moo fi nekk ba tey ku aaru moo la aar kon yàlla nañ yàlla aar te aaral ñu suñu njaboot kon bi kulli moo jaala xam naa li waxtu wi moo ñu xaw a yaakaar naa waxtu wi jeex na juróom léegi ñu mën a jéem a waxtaan ci nan la ñuy def si njaboot gi ba suñu borom dimbali ñu ci mooy bu njëkk bi comme ni ma la ko wax parce que bu fekkee da ngay jëfandikoo lu jëm ci bokkaale ay mooy yàlla ci dundal sa njaboot moom yow moom bi sa mbir lijjanti ko du yomb mais yow tamit bul yàpp ne dangaa baax koo juree baax déedéet Nuh alayhi salaam lu ëpp juróomi téeméeri at mi ngi woo doomam pour mu dugg ci lislaam lan ba mu dee ci kéefër dem sawar loolu suñu borom buñ koy nekkal ci alxuraan waxu ko par hasard dafa bëgg bàyyi loola xel ne la sag mbaax jubalul say doom dañ laa am luñ la ci sant doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom daka ne yow mënoo jubal kenn si jubal goo xam dalay neex rek nga jël ko roof jub ci biir déedéet kon njaboot gi buñ leen dee tatagal niñ leen di aare ci àdduna ba bëggoo buy sa doom di dem école su say moyen matee bëggoo kenn gën ka lum sax bëggoo kenn gën ka ay bagage bëggoo kenn gën kaa nekk ku intelligent yaa ngi bëggoon sax ñi ko amul sax ñu ngi xalaat xale yi dox bi ñuy dox sori na su ma amoon waruwaay mu leen di yóbbu école di mën te loolu baax na ba tey waaye yooyu yëpp li muy baax baax nga fexe sa doom dugal ci moom bëgg yàlla ak ab yonentam moo ëpp loolu doole ndax mën naa manqué bagage ci àdduna yi waaye ca terminus bis bu ko su ko bu suñu lam ka doon yar bis bu ñëwee ba fekk si ka bu boobaa ngay xam ni la nga doon sonn jar na kon buñ sonn ci matériel yi biti yi kese lu ci waaye mën a am na lu mën a noppal sa njaboot te nga amee ko na lew bu ci xaajoo bul xaajoo ci yar sa njaboot tatagal leen yaatalal leen te bu ñu ëpp mu yam waaye li ngay gën a sonn na doon diine ji ndax matériel àdduna yi bu manqué diine ji ne fi xale bi avenir am nekkul en danger waaye bu matériel àdduna yi matee kër goo xam ne ku fa dëkk di ko sagoo war waaye boo xam ne ku ko yor di ko sagoo bàyyi boo xam ne ci ay palaki ndoom ba tam alal lu koy lépp ñu koy sagoo mais njaboot ga yar bañ yor ku ci dee dem sawara loolu ay yàlla musiba te échec la boo xam ne bii yéene wuñ ko suñu bopp yéene wuñ ko benn jël te nii ñu bëgg a yare njaboot gi si jamono jii ñu toll nii nuru na lool feet yi ñu jóge da nga yaakaar ne Sénégal gii moom li ñiy feetu ni yàlla daa am doom ca 24 ba ñu ngénte ko ci 31 da nga yaakaar ne mbir mi fii la am ñi ko gëm doon na ne fi ñëpp lu néew ñoo ci mucc te waruñu si woon a jéem dara waxu du suñu bu doon feet bu baax du suñu feet li gën a garaaw mooy feet bu bon la ndax suñu borom nee na moom kenn la kenn juru ko ñoom ñu ne ñu suñu yàlla suñu borom am na doom le 24 le 31 lañ koy ngénte yow nga feetu am doom nga feetu ngénte bi ba pare bu ñu yàlla ak ban nga dem jàkka ja bëgg a julli ci même am picc boo ko rayoon sa kër soxna si ni la tey la 31 xanaa da ngaa jub nekk bàyyi ko ba suba kon bu ko topp si bis bul ci jéem dara bu ci mbetteel kenn parce que boo dajee ku ne ci yooyu nga def ka ni nga mbetteel ka si mooy li mu wax nga bañ nga bëgg da nga kaa gëm kon te ñu bari si fin d'année bii si lañu mooy seen fin d'année te ay jullit la te ñun lii du suñu fin d'année muharram mooy suñu fin d'année ñun mais ñun amuñ ci benn cër te njaboot gi ñu ngi leen ciy karkaral waxuma la ñu leen si karkarale kër goo dem léegi anniversaire yi ñu ngi ñu bind sa saal le 24 la kii juddu kee le 23 kii nangam bu ñëwee ñu jëndi ay sondeel taal jëndi ngàtt jëndi nangam ñun ay jullit wala an lan nañ est-ce que xalaat nañ yow man xeyam taxaw suñu ko borom mu ñuy laaj njaboot ji boo demee surtout Safar suñu borom subhanahu wa taala nee na ay gars yoo xam dañu régler seen programme yi àdduna ñu baax lañu woon
daan julli daan woor aji Makka di saraxa def seen lépp mais bañ régler seen programme ba àjjana des seen njaboot ñëw taxaw yow suñu borom yaa ngi ko bàyyi muy dem mais amel nañu àq ndax lii mu nekkoon musuñu cee yar muy waqifuhum innahum mas'uluun responsable ñëw ñu boole waajur woowu nar kaa boole njabootam boobu di leen yóbbu sawara dara ci àdduna jar nga dem ci suratul Ra'd suñu borom subhaanahu wa ta'aala di wax ay jullit yoo xam ni nam leen santoon ca lañ doon góorgóor nee na ñoom ma dajale leen ak seeni soxna seeni doom ak seeni sët nee na ñoom laay daje ñu nekk ci biir aljanna boo demee ci suratu Tuur ba tey nee na suñu borom nee na wallazina aamanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi imaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum nee na ki nga xam ne dafa ragal yàlla am iman ba faatu ci nar a dem firdaws njabootam ngam ca yoroon tolluwuñ ay daraja bokk na ci li ko yàlla terale njaboot gi yépp lay yéegi bokk ak ñoom benn appartement loolu dara ndax ko yàlla nañ ko yàlla wërsëgal nañ ci góorgóorlu njaboot gi ay responsabilité bul dijjanti rek ak féex ak wér kese diine ji dee ci sonn bu ci ëppal xale bu amul juróom fukki at bu ko dóor si julli rek ko digal bu amee juróom-ñaari at fii motalu fukki at bu ko si dóor bu ko ci yuux soo ne àndoon si jàkk yi mu kàbbar ba mu nekk mu daw ñibbi boo demee bu ko ni sab yonent diggalu la loolu bu ko si am fukki at nag deel yëpp ab yar di caw cawal te bokk na ci caw cawal ku am fukki at nga weccee ko ay nga toog ay tàngal ak yu mu bëgg gan ko bu mu demee jàkka ja ba ñëw ma jox la naan dana dem ba boo ko joxali mu ñëw noonu la ñuy yare xale yi tàggat leen ci bi ñuy ndaw am na âge bu ñuy toll ci say loxo lañ nekk il faut que góorgóorlu si parce que am na âge bu ñuy toll rëcc na la dara ñu mën a ko ci moom kon waajal ka bi nga ci mën dara moo gën yal nañ ci yàlla taxaw te dimbali ñu def ñu ay dëgg-dëgg jullit te sàmm ñu suñu njaboot suñu borom ñi nga xam ne ñooy daje yow nga xam ci biir aljanna mu dajale leen ci benn appartement ca gën a kawe ci firdaws yal nañ ci yàlla boole اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وزد في أرزاقنا واشف مرضانا واغن فقراءنا وغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا رحيم يا رحمن اللهم انصر كل من نصر الدين واخذل كل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله